acca jërë ngeen jëf mbokk Sénégal jërë ngeen jëf mbokki àdduna rawatina yi ñuy suivre seen site bi di Grand Théâtre TV ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar comme ni ñu koy defee chaque jour rek di leen toppal làmb ak li ci biir ak ñu bokk ci biir làmb ku nga xam ne ni démb génn nañ ci journée bu am solo doxoon ci diggante Balla Gaye 2 ak ki nga xamante ni mooy Bombardier combat la boo xamante ni bii bëre woon nañ ci le 8 janvier 2014 kii di Bombardier am ndam ci kaw ki nga xamante ni mooy Balla Gaye ñu tëggaat seen revanche mu war a nekk le 1er janvier 2022 ñu gis ki nga xamante ne bii mooy Bombardier ak Balla Gaye combat bi ñu demee ñu toog ak kenn koo xamante ne bii mooy coach ci école de lutte Balla Gaye di coach ki nga xam ne mooy Balla Gaye 2 di Lamine Golo ñu fas yéene waxtaan ak moom ci combat bi début à la fin nan la ko jàngatee ci Grand Théâtre TV dañ koy bàyyi mu nuyu ñuy suivre su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi Lamine maa ngi lay nuyu di la siyaar. asalaamaaleykum Seer maa lay fay di nuyu waa Grand Théâtre yëpp di nuyu monde entier di ñaanal Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg di ñaanal ñu nekk si biir suuf suñu borom jéggal leen yërëm leen te xaare leen àjjana rawatina sama papa ji ma jur Baye Balla Dougales ak képp ko rek koo xam ne Lamine xam ne mu ngi lay ñaanal ak képp ku doon kuy njaboot Seydina Mohamed rek maa lay ñaanal yàlla suñu borom jéggal la àttal leen si yërmandeem te suuf oyof seen kaw di au passage balaa maa def di jaale waale tamit Moussa Balla Gaye nouvelle bi ñu yëg démb mu metti torop ñu ne dafa feebaroon man feebar sax yëguma ko woon mais ñu ne daa feebaroon mais maa ngi koy ñaanal fa mu jëm yàlla na ko gënal fii mu jóge deewee na ndaw metti na torop mais àdduna moom moo demee noonu ku soo heure jot rek nga dem maa ngi koy ñaanal suñu borom jéggal ko ay bàkkaaram te xaaree ko si àjjana yu kawe kawe yi. comme ni ma ko waxee sànq rek au passage ñu ngi koy jaale bu baax di ko jaale ak lu làmb muy Moussa Balla Gaye suñu frère la woon nekk nit koo xam te ne bii nit ku baax am yar am taalibi am diine islam kon ñu ngi koy ñaanal yàlla na suuf oyof ci kawam comme ni ma ko waxee sànq diggante Balla Gaye ak Bombardier combat bi yàggoon na trop revanche bi début combat bi taxawee ndax nga gisee woon ñaari mbëri seen ku ci nekk say entraînement ak li nga xam te moom nga entamé combat ba fi combat bi jeexee. waaw man li ma doon waxaat rek laay waxaat ndax Balla ñëpp xam nañ ne xale la coow li bari na wax ji bari na lépp bari na mais man de ma part personnelle li may critiquer Balla su ma ko doon critiquer sax du ma ko critiquer fii gàcce ngaalaama laa koy wax ndax def na li ko war lépp si bëre bi ñëw na imposer bëre forcé mais bëre ñaar a koy def mais Bombardier mënoo toog doon ponkal mu mat 145 kilos bëgg a téye sa bopp. Balla ñëw na forcé ko bëre def li mu war a def yëpp dem na ba Balla dem di bëree loo xam ne nii sax ñun xamuñu ko ba dama ko yuuxu ne ko looy def nii. loolu lépp mu ngi bëgg ibbi bëre mais bëre ñaar a koy def Bombardier bërewul démb. gaa sunu borom may na ko ndam yàlla na ko ndam li jik ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko ndam li jik te combat bu mu am yàlla na ko yàlla may ndam su dee amu ko biir géejawaay mais ndam li yàlla na ko mais Balla lépp lu mu waroon def na ko waaw. dañu daan gis Balla Gaye 2 su amaan combat comme ni mu ko doon waxee adversaire bu ci nekk rek su arbitre sifflé lii neex maa koy def maa dox sa kaw jàpp du ma daan mais Balla bi ñu gis démb dafa mel dafa am changement lan la luy problème bi. mais Balla def na loolu yéen lan Balla def na loolu Balla moo fekk ci Bombardier moo ko fekk ba ci làngam xeex ak moom jàppanteeg moom. mais dañuy gis bi arbitre sifflé premier round bi dañuy gis ku ci nekk da nga ne tekk taxaw fi nga taxaw. non Balla xamuñu woon si loolu moom. non Balla premier round adversaire sooy bëreeg moom Balla tamit làmb ji tolloon na foo xam ne du koy xëpp ci kaw Bombardier. round d'observation dafa am si bëre. Balla loolu lañ ko digaloon toogal taxawal déglu. taxaw na une minute déglu. bougé na doxloo na ko latéral gauche waa ji yënguwul rek naan nii. après loo tax Balla avancé Balla moo njëkk a dóor moo xeex. dóoranteeg moom ñu songoo mu dóor fàq dóor ay uppercut def na lépp. mais kenn mënu dara Balla def na li mu war a def yëpp daal. ñu xam ci Balla ak jàpp ngemb bu jàppee ngemb force action am mais dañu gis dem dafa jàpp ngemb mais action bu daan Bombardier wane wu ko ci biir lamb ji lan la. non dafa jàpp action ba pare seetlu woo leen Bombardier ndengeñ ko. da koo ndengeñ bu metti si pot bi loolu moo tee mu bëre. moo tax si la ko doon forcer di ko téye di ko baraake noonu te dama ne ko bu muy baraake dama ko yuux ne ko bul baraake. li ngay def baaxul. mu bàyyiwaat mais loolu lépp mu ngi bëgg a ibbi bëre bi. mais mooy li ma leen wax rek bëre ñaar a koy def lii am na ba pare leneen loo fi wax rek day mel ni saltel victoire la wala dara mais Balla li ñu koy wax rek xale la te am na yeneen combat yi nekk si kanamam nañ si concentré wu liggéeyaat si dinañ si liggéeyaat nag. liggéey boo xam ne ni bokk ak combat bi comme li ñu bëri wax ñu ne dafa manqué li nga xamante ne bi mooy contact amul ci combat bi. loolu da nga koy dëggal wala yow bi nekkaloon moom. non xam nga sénégalais moom mooy li ma la wax rek ñoom dañuy wax luñ xamul rek
dañuy wax liñ xamul rek xëy na ñoom liñ bëgg mooy ndam rek moo tax xëy na ñu waxee yenn yi mais kontaagal 3 mois bëri ponkal mu mel ni Bombardier nga fournir def action defaat action ba muy 4 ba juróom da ngay jeex bëri dafa metti te contact dafa metti Bombardier Balla sonn na lu tax Bombardier deful lu koy daan nee nañ Balla dafa sonn lan moo tax Bombardier deful lu koy daan nit kay su sonnee da koy daan mais Bombardier ba léegi jéemul Balla taxaw na buus du ne ko ñëwal mu bañ mais Balla du xëpp waat Balla man maa ko taxawloo maa ne ko bul dem maa ne ko bul dem ndax def nga li nga war a def yëpp amoo ci déception combat bi dem non wax dëgg yàlla aw ma si déception benn déception ndax defet nag ñëpp xam nañ ni neexul man dama di koo xam ne ni bëgguma defet mais sunu borom mooy dogal te yàlla moo dogalee nii dañuy santaat bu baax rek xam ne Balla Gaye moom lu mu fi def rek xëy na da koy defaat rek ndax man la ma ko waxoon rek laay waxaat wàccoo naa ak moom ba mu daanee Yaxya Joob Yékini Balla dégg na roi des arènes te dafay daan ñi fi mën la fi daan def parcours boo xam ne amul benn mbër bu ko def kon tey jii Sénégal bu ay affaire yu ndaw bërki démb moo njaay dafa daan Gris Bordeaux par avertissement daan Modou Lo à la manière kon tey jii làmb ji bu mu ñëwee nii rek ku nekk di bëgg a wax di wax est-ce que ba ñuy préparé Modou Lo xam nañ ñu ko préparé ba ñu préparé Gris Bordeaux est-ce que xam nañ ñu ko préparé est-ce que xam na métti di Balla Gaye di jël suy bëre yi mu risqué bëri est-ce que xam nañ blessure yi muy bëre waale kon dafa bëri waale métti non garaaw yooyu yëpp jarul non Lamine dafa war a leer nag Lamine parce que Balla ñu bëri nee nañ Balla bi ñu xam à 100% ak bu ñëw dem am na différence luy problème bi ñun daal sant nañ yàlla bu baax comme làmb ji demee ni sant nañ yàlla bu baax mais man xam naa ni jàmbaar la mais est-ce que tamit nekkul ni maanaam mbër bu ñu daan rek faaw ñu indi lay quoi non déggoo la man ba léegi néew ma la nangam ak nangam dama ne la Balla néew ma la tànk bi xureeku na wala dara dama la junjure dama ne est-ce que xam nañ tey ji ba xam mbër ma nekk na 100% wala amee na métti wala dara mais dama ne la ñun sant nañ yàlla bu baax a baax tamit benn critique gars yi ñu ngi koy def ñu ne Balla démb li mu indi ci làmb ji dafa bëri trop ci li ko dar ci cumukaay ndax ñooñu ñoo ko war dal ci biir làmb à 100%. non mooy li ma la wax rek Balla mbëru askan bi la. mooy li ma la wax rek tey ay journaliste ngeen Balla li mu war a def rek la def. deful leneen tey jii suy génn géejawaay dañ koy génn topp ko te ay ñu ko topp ñëpp xëy na dañ ko amal njariñ moo tax ñu topp ko. waaw combat bi centre ni Balla manqué na ci tuuti doole. non Bombardier ëpp ko doole. su ko manqué woon doole dina téye Balla moo bëree. mais gis nañ Balla mi ngi koy takk. di tenter action mbot mais réussir ko. mais takk beeg yëpp ndengeñ bee tax koo xam ne yow pour déggoo ma la ponkal bu mat 145 kilos di nangu Balla di la manipuler di xëcc di baraake yooyu yëpp mu ngi koy def pour mu bëre mais Bombardier bëriwul xëy na danaan maa ko daanoon moom mooy xale moom mooy wut si loolu la indi moom mooy jël si loolu la indi ko dañ ko conseillé loolu rek ne ko taxawal loolu lañ ko te ponkal nag bu taxaw mat 145 kilos mooy loolu li Yékini doon wax rek ne Bombardier mbër la moo xam ne soo ko naxul doo ko daan naxtaanul Balla def na lu ne ibil na ko ouverture rek lu ne def na ko dem na ba koy may wet ñëwul tamit lan ngeen bëggati ndax cër bi mu waroon jox Bombardier ba nax ko daan ko ndax jox na ko barke sëñ Bamba jox na ko billaay wallaay jox na ko c'est que mooy li ma la rek signature ak géew bokkul Balla yow xam nga ni ku mu mës a waxal signature dina la wax loo xam dina la bouleverser mais su duggee si digg géew li muy bëri xam na ko bu baax du def erreur c'est que dañuy signature day neexal ndax loolu mooy neexal gars yi yàkkamti waxi Balla Gaye yàkkam signature bu Balla Gaye mais Balla Gaye la mu def waxoon signature bi da nee na ko di nga xeex di nga bëre Balla xeex na bëre na dem na ba jël coup erreur boo xam ne sax waru ko woon jël ngir bëgg a jeexal làmb ji moo tax ndax action bi ñu dem ci saako yo mbot boobu ndax bu boobu gars yi nga nañ boobu jël la non du jël boobu man maa ngi ci biir géew bi boobu fekk na sitoor sifflé dégg ngeen Modou Mbaye wax ko ci biir la commencé jëm ci biti boobu soo waaw boobu parce que Balla moo xëcc taf ko nii bi mu koy tafee di pousse pour xëcc ko di ko genre mbot Bombardier daw ak moom Bombardier ba léegi boobu bi muy daw ak moom Balla bàyyeeku na bi mu jéggee saako yi Balla bàyyeeku na Balla bi mu jéggee du premier saako bi rek moo bàyyeekul boppam ndax boobu xam na ni bëre amatu fa ndax li ngeen wane nii doy na xel si yenn combat yi nekk seen kanam ndax fu mu doon jàpp naa ne moo leen bañ Boy Niang day taxaw see forcément non nekkuma fii nag di tudd benn mbër di am lu may bañ ak lu ma du bañ man la ma doon wax rek laay wax Balla mooy bëre man nee naa leen Balla su ñëwee jël na yaawu jaal sax ne day bëre sax damay ànd ak moom mais Balla déggoo li ma la wax mooy bëre man nekkuma fii di ba jël na ay combat ñun bu mu si paree rek ñu préparé ko jël ko mais diggante mag Boy Niang at na moom la ñuy xaari ko waxtaane de non neel yow yaa fi lu mënta ñàkk la faaw mu am non Balla dafa jël Eumeu Sène jël Gris Bordeaux jël Boy Niang kum ci bëreel baax na
bu amaata loo koy yokk moom Balla lu muy doon loo koy non loolu c'est secret loolu lu waxtaan boo xam dañuy toog fii di ko waxtaanee wala lu may publier te su ma xësee ba publier kon waxtaan boobu amatul njariñ mais Balla mooy li ma leen wax rek sama xarit la ak lu ma ko kërse ak lu ma nekk entraîneur maa ngi moom dañuy dund loo xam ne en dehors de lamb la dinañ waxtaan incha allah rabbi maa ngi moom ndax retour bi mu ñëwaat nii Baye Balla ndem si yàlla amul lu ko xaw a manqué tuuti ak suñu papa Double Less Balla Gaye waaw di leen ñaanal rek ñoom ñaan ñooñ fañ tëdd rek gënal leen fi ñu jóge ndax lii làmb la rek fii àdduna caaxaan rek moo fi am ñooñ ñu ngi sa dëgg waratuñoo tudd ay caaxaan sax di leen si boole ndax làmb du affaire loo xam ne war nga koo tudd ñoo xam ñu ñooñu xam nga lan lañu war def di leen ñaanal rek manqué nañ koog manqué wuñu koog yooyu yëpp fii ku fi deele am lu la manqué ne man mii di wax ak yow damaa ñàkk bàyyi mais léeg-léeg ma toog foo xam ne ni gisuma sam papa gisuma kenn xam ne manqué naa loolu ñëpp la kon jarul du débat quoi. Lamine bëgg naa ci yow. kontaan naa si yow encore une fois bu baax a baax. jaajëf ok Thierno. am na solo kon dañuy am mbégte kontaan bu baax a baax jàkkaaroog moom muy Lamine Faye nekk course école de lutte Balla Gaye comme ni ñu ko waxee rek ñu gis ñu génn ci combat bu am solo démb seen diggante ki nga xam mooy Double Less waaw di lancer waat beneen appel tamit dama koy wax rek muy supporters yi. mooy tey jii li leen Balla waxoon rek loo leen bëgg ndam moom moo leen ko gënoon bëgg ndax daj na si ay coono yeewu na façon heure bu ne yeewu na ko dem ko entraînement heure bu ne yeewu na ko dem ba France fay ay xaalisam yooyu yëpp pour liggéey pour daan bëggoon na ndam mais si nañ comprendre xam nii la ko suñu borom bëggee nañ gën a jàppaat ku si am lu la metti si Balla Gaye amul problème pour bañ a dégg dëgg ku si départ ñëw ba këram fii pour wax ak moom da lay déglu ku ci am lu la metti wala nga am loo ko bëgg a wax ñëwal nga wax ko mais pas bu leen may xam nga rek gars yi ay wax wala noonu yeeg yooyu ay wax wala dara ku si bëgg am loo wax Balla Gaye rek ñëwal ba këram moom loo ko wax da koy dégg ndax moo leen gënoon bëgg ndam li nag mais suñu borom mooy dogal nag nit ñi buñ di fàtte yàlla tey jii su ñun ñëpp ne waaw yàlla ne déet mooy am mais kon nañ gën a nekkaat si affaire yi yàlla baax na daal inshallah ok yàlla baax na kon ñu ngi am mbégte kontaante bu baax a baax ci Lamine Golo di course école de Balla Gaye dégg nga kàddu yu mu yëkkati jëmale ko ci li nga xam ne mooy préparation Balla Gaye ak ki nga xam te mooy Bombardier combat bi ni mu demee début à la fin ñuy félicité bu baax a baax ki nga xam te ne bi mooy Bombardier di ko ñaanal yàlla ndam yàlla na ko ci di encouragé bu baax a baax ki nga xam ne mooy Balla Gaye 2 ak ay supporters am xamal ne ko champion la ndaanaan la yàgg naa jóge ci ay takkusaan bégal ay supporters am bégal képp koo xam te bi rek mi ngi koy béggee kon nag tey bu demee nii nag mu war a xam ni ko làmb moo demee noonu ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di lañ jox rendez-vous ci beneen programme ci Grand Théâtre di la wax jàmm ak xéwal yàlla na ko yàlla tu askan sunu gaal jërë ngeen jëf merci beaucoup Vieux jaajëf